positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew mi. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw na leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. mais dama wax ni. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. bu leen jéem a diviser Reug-Reug bu leen jéem a diviser Modou Lo bu leen jéem a diviser Lac de Guiers ak kay qui ce soit ne kii defut vidéo on s'en fout ñu def vidéo ak ñàkk def vidéo parce que Reug-Reug musul xaar ci ñooñu ñu def vidéo koo defalut vidéo ba ci sixième combat am soxlawut nga defal ko vidéo jour ceinture parce que jour ceinture mentalité bi Reug-Reug yoroon du xaar waa Sénégal génn tàcc ko waaw Reug-Reug yaa ngi dem déedéet lu nekk ci moom la lu mu gëm la lu muy dund la tout simplement kon nee naa leen sénégalais mooy bëgg di dem di jéggi siraat bëgg waa Sénégal ne ci ginnaaw naan ko waaw kay aljana déedéet Reug-Reug gëmut loolu booy bi muy zéro dafa tàmbaleel boppam booy bi kër gi amul dara booy bi moom moo jukk booy bi muy ànd ak ay xaritam wër dañ daan yéeg oto mu leer na ne amuñu essence retour booy bi gëm loolu ne moom par la force dañuy am essence retour booy bi dafay ànd ak ñoom daawur ak gars yi di génn di dem mu leer leen benn 10 000 francs la ñu yor booy bi dem takk sër bëre jël final yëpp ñibbisi te kooku musul laaj kenn mu defal ko vidéo Reug-Reug layti daawur ak gars yooyu noonu kese Reug-Reug bu amee ñooñu rek xelam dal na bu amee ndayam ak ay nijaayam ak xelam dal na Reug-Reug du mbër muy dépendre ci mental yeneen gars yi nga xam ne ni ay adversaire am lañ ci làmb muy dépendre ci ñoom ñu defal ko ay vidéo il s'en fout moo tax yéen seen mentalité yi ñoo nëxe nekk leen nday nit ba leen nit ñi ngeen di jaxase Balla Gaye bul def vidéo Modou Lo bul def vidéo rafet soxla wuñ lu rafet ay adversaire ngeen Reug-Reug adversaire u Balla la adversaire u Modou la soxla wuñ ay vidéo mais bu fekkee ne nag Reug-Reug bi génn Sénégal dem di xeexi mais ku mu neex def vidéo ku mu neex bul def vidéo c'est pas forcé te Reug-Reug forcé wul kenn waaye ñi nga xam ne ay sportif lañ boo gisee genre ñoom Mamadou Sakho nga gis genre ñoom Osimhen ça c'est des sportifs au niveau professionnel léegi bu fekkee ne Balla Gaye daa daqaare ba doonul professionnel Modou Lo daqaare ba xamut niveau l'empathie professionnelle déggu leen ma bu baax mën ngaa doon professionnel te amoo niveau empathie maanaam se mettre à la place de l'autre
sénégalais amul loolu sénégalais yaree wuñ ko ci loolu ñun soxla wuñ vidéo kenn dama leen koy waxaat fii rëg-rëg yàgg na fee taal combat ñu toog gars yi naan non ay buñ ko jàppee ay buñ ko liyee maintenant man maay taxaw ne barki Serigne Touba day gagné mu neex mu naqari man leen day gagné parce que yéen da ngeen di xeeb seeni doom da ngeen di xeeb seeni doom du xeeb sax yenn yi soxot la ak iñaan parce que buggoo leen nit ki raw leen ci koom-koom raw leen ci tur exemple laa koy jël ci man Bakary Canada la ne di wax ci live yi suñ borom jël ma teg ma ci kaw muy metti ay kilifa yoo xam ne da leen jaral lu ne juste pour wax la mais yàlla la problème bi na man si jë waaw luy problème bi c'est gars c'est pas moi c'est gars kon rëg-rëg li mu am tey dañ koy félicité waat di leen wax ne leen duñ yem fii te duñ fi mos a yem lu leen raate di wax booy bi lim gëm ci biir la xaarut sénégalais yi wala naar yeeg tubaab yi xanaa déggoo leen ko ci ay waxam ku yëkkati 16 millions dem dëkk biir Dubaï di fay loyer lu cher di entraîner di tëdd ñu lay wulli di la dóor nga nekk gëm ko boo jëlul nday yi ceinture su waa ji nañ la rendi pour wax la ne leen booy bi dafa am détermination booy bi dafa gëm boppam booy bi xam na moom mooy kan mu chance bi mu leen rawee nag ci xel la su waxee am confiance en soi am estime de soi ngeen ne daa réew dafa arrogant et gars yi fii gars yi mel ni man di wax nii ñun on a confiance en nous xam nañ ñun ñooy kan xam nañ bu ñu waxee suñu wax fu mu jëm xam nañ bu ñuy jëf suñu jëf fu mu jëm loolu rek rek xam moo tax ñu mën a miinante ñoo mën a bokk mbalka je m'entends bien avec rëg-rëg du léegi dama koy waxaat saa su ne moo tax ma ne ibbi waat leen seen i xol ngeen bàyyi seen caaxaan yi yéen journalistes yi ñàkk fula yi ne taxaw naa non ah Balla Gaye de waroon naa def vidéo on s'en fout rëg-rëg musul xaar dara ci Balla Gaye xaaru ko Balla Gaye def vidéo lijjantiwuñ loolu c'est ça la réalité lijjantiwuñ détail yooyu yëpp Modou Lo am na lu ko doy daa am combat Siteu am na lu ko doy dañoo am combat mais yéen lu ngeen bëgg pourquoi ngeen di forcer nit ñi ñuy def yenn yi mais rëg-rëg forcer wut kenn rëg-rëg équipe am doy na ko ñoom lay teeg ñoom daawur doy na ko forcer wuñ kenn mais toujours foo ngeen jéem a forcer nit mu def dara yow ñaata nit ñoo def vidéo yéene yi rëg-rëg te fekk na dañuy duul du dëgg ñaata nit ñoo def vidéo yéene rëg-rëg fekk ne safaanu rëg-rëg lañ bëgg xanaa da ngeen a dof rëg-rëg li jëntuwul vidéo dama leen koy waxaat bu ngeen ko defee lay vidéo sax da ngeen koy sonal ndax foo mu publier ko foo moom mu jël ko publier ko sonal ko la dafa nekkoon ci phase de concentration lu ngeen dugal ci ndënd ak kii baleen booy bi concentré wu c'est ça bëre bi ngeen di def sportu amateur la bu ñu mësaan a toog ci décortiquer ci làmb bu ñu waxee non yow xamoo làmb yow xamoo lii te yàlla xam na ne musoo xeex musoo bëri wala boo bëree sax dañ la daan ñuus yu metti loolu lay wax ñun bu ñuy waxee sport yéen da ngeen a judd ñun ñu xam sport naan sport diplôme ci xam la ñuy wax kan moo koy def na nit toog combat am mu taxaw ne rëg-rëg combat bi lii la ci am lii lay def lii nii la koy gañee lii nga wax man la waa ji boxam dañ ko koy bàyyee waaye box bi lii ak lii bu rëg-rëg toogee ci ay tànkam boxam yàqu na c'est waa ji loolu xam-xam la mais da ngeen di siisu bañ man damay rëccu sax man ni ma juddoo ñu juddoo ndayi Sénégal ñu def man ndayi sénégalais man dama koy rëccu parce que dama gis ne su waa ji seen kew tal geeg seen leemal gi ay jullit lañ ak yéen da ngay rus sax ñoo xam ne ni seen bopp yi ay kopp ci ne ay kopp pour ñu toog analyser lu jaar yoon sax problème la toujours bu ñu analyser dugal ci Sambay Mbayaan toujours bu ñu analyser dugal ci Sambay Mbayaan wala ñu jël maam góor gi Njaay na mbay guy gi ngi nii defetu mbay guy gi bi ñàkk am encadrement la defetu mbay guy gi ñàkk am encadrement la defetu mbay guy gi manque de concentration la ci biir géew defetu mbay guy gi lam foogoon te waxuñu ko la réalité moo fi ne am nga doole entraîné nga mais dafa am lu ñuy wax round d'observation kenn du xeex ci sa kaw tàkk ngay sóobu di gëmm yow mbay xanaa daawoo gis yow ñaata mbër ñoo fi sóobu loolu laa comprendre route mbay daa nga duggee neneen du nii nga daan duggee di féliciter Moussa Ndoye say biddéew tàkkat na Moussa Ndoye say biddéew tàkkat na nga am nday fulaak fayda nag
dama la koy wax na nga am ndeyu fulla ak fayda yaraax tàkk na nee naa la dama leen a geeral ñu geer bi ba gañe geer bi seen vidéo tàkk na waratoo leen fay ci làmb kap bi da ngeen koy téye aj ko ba ci kaw lu leer laa lay wax Moussa Ndoye seen vidéo tàkkaat na nga fi ñàkk fulla nag dem ba jël fi combat boo xam ne du sa combat na nga fi ñàkk fulla Moussa Ndoye ñàkk fi fayda jël fi combat boo xam ne ni du sa combat mbay guy gi mbër buy bëree day yóbbu stratégie mbër buy bëree day yóbbu stratégie te maa ngi lay dégg nga naan non Moussa Ndoye wóor na yàlla munuma du question wu man sport de combat du question wu man stratégie ndax boo sa fees laalee suuf mooy jeex na kat appi mooy jeex na donc du xeex boobu noonu gars yi di xeex ci mbedd mi du benn dafa am ay règlement yu ko tënk daa am ay règlement yoo xam ne nii da koo tënk moo tax damay bëgg ngeen di màgg ci sport di xalaat ci sport di waxee sport di doxini sport dañ leen a nax dañ leen a nelawal lamb yi fi dof la lamb xëppoo suuf la lamb xeex la avant bla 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 yooyu yëpp c'est des affaires d'imbéciles mais ku civilisé xam lan mooy sport ngay entraîné ji di lekk lu baax di yëkkati musculation di ñëwaat di nelaw di am temps de repos nga jàng gréco waroo am problème boobu ñëw ci géew di réer mais dañ leen a nax suñ maam yi dañ leen a yàgg a nax dañ leen wax lamb yi fi imbécile la c'est pas yi fi imbécile c'est une affaire de noble bu nga demee en Russie en Turquie nga xool gars yi seen bëre si bëre noble la ngeen ñëw Canada bëre noble la mais nag bëre bu fekkee ne aspect psychologie yi koy def c'est des imbéciles souvent c'est ça le problème c'est ça le problème Moussa Ndoye maa ngi lay dégg nga ne doo jël Alioune Seye ndax da nga koo daanoon mais Moussa Ndoye yaa un moment donné da ngaa nekk ci turu bi Alioune Seye yéeg Moussa Ndoye da un moment donné da nga nekk ci turu bi Alioune Seye yéeg fi mu toll nii may wax ak yow Moussa Ndoye Alioune Seye moo la gën a mën a moo la gën a placé wu ci làmb d'accord sa tur mi ngi fi mais buñ xoolee ci statistique yaa gën a suux Moussa Ndoye Alioune Seye moo gën a placé wu ci kaw dañu waxante dëgg kon boo bañee Alioune Seye mooy yow amoo détermination mooy yow amoo vision mooy yow comprendre li ngay kaas ay mag ñooñu noonu loolu waxi may chance la mais c'est pas une waxu gouloir Moussa Ndoye Gris 2 est là dañ koy wax mu dee Moussa Ndoye ne te mets pas dans la tête toogaat fii 2 ans doo bëre bu ko xalaat lamb mooy sa gagne-pain bu dee yaa ngi entraîné woo nga kong ragaloo mën ngaa bëre mën nga xeex looy daw jëlal Gris 2 jëlal Alioune Seye tegal sa plan wu carrière ne ñii laay jël dem bëri ji après boo yeggee ci kaw day yomb revanche su Sa Thiès da nga ko war a jëlaat hey amul ay xaritoog Balla Gaye non Balla Gaye sama idole du sama idole mais dafa ma neex grand bi gaynde la mooy yëngal làmb non du question loolu de yooyu ngay teg nii non jëlal avance su Sa Thiès nga bàyyi sa caaxaan yi loolooy wax moo tax yéen dañoo seen problème c'est que da ngeen di bëgg a feeñ bëgg a bëre bëgg a lekk xaalis bu ngeen ñëwee laal glace ay non Balla sama gaayen la bal gàlla Balla da leen lijjanti Balla lijjantiwu leen Balla moo leen lijjantiwul yéenay topp ci ginnaawam nii Balla mais Balla lijjantiwu leen seetaanoo leen Balla Gaye dafa am plan de carrière am plan de match am plan de vie te mi ngi koy réussir yéen bu ngeen jógee na Balla sama non jëlal avance su Sa Thiès waaw Eumeu Sène mi nga bëgg a bëreel bul jël Moussa Ndoye bul jël Moussa Ndoye Eumeu Sène yaa ngi may dégg bul jël Moussa Ndoye kese Moussa Ndoye jaaral ci ñoom Gris da ngaa nekkoon ci turu bi nag góor da ngay ñemelu xotteeku ñemelu metti jaaral ci ñoom Gris 2 jaar ci ñoom Alioune Seye jëlaat si revanche ak Sa Thiès soo koy yëg ci ñoom Eumeu Sène loolu lay wax